Audio. asalaamaaleykum yéen ñi baaxul siivu seen bi di informatique facile nuyu nañ leen bu baax di leen ziar di leen jaajëfal ñu ñëw ba tey suñu cours informatique Microsoft Office Word suñu cours yee jàll ñëwoon nañ ci insertion foofu lañ commencé woon dañuy ñëwaat ba tey ci tableau waxoon nañ leen nan la ñuy sélectionner tableau nan lañ koy defaree jëruñu ci jaaraat tey dañuy defar facture rek benn facture ndax ñu si bëri dinañ ko soxla moo xam commerçant la wala ngay def leneen wala ngay liggéey dangay soxla tableau bi si bëri moo tax dañuy ñëwaat ba tey mooy si tableau nañu sélectionné ñetti colonne ligne nañ def 5 lignes léegi bu dee facture la yaa xam ban façon facture nga war a defal léegi nañ ko sélectionné toujours plus bee sa kaw foofu ngay bës mel ne plus bi bu nekkee nii mo si plus bi ngay bës sélectionné yëpp bu dee da ngaa bëgg a sélectionné par colonne gis nga souris bi ngay teg ci kaw colonne bi foofu moom nga koy teg nga daal di bës mu daal di sélectionné nga ñëw fii couleuré ko def ko nii beneen bi tamit boo dikkaatee fii da ngay ñëw rek daal di teg sa loxo daal di bës nga daal di ñëw fii changer couleur bi def ko couleur bi bu njëkk bi tamit nga ñëw fii teg ci kaw nga ñëw daal di sélectionné bu dee tamit da ngaa bëgg sélectionné lépp tableau bi yëpp plus bii foofu ngay bës bu ko defee tableau bi yëpp mun day sélectionné boo dikkee fii tamit boo dee bind ci biir boo bindee facture nañ ñëw daal di sélectionné na nga ko déplacé bu la neex tamit mën nga koo déplacé ñëw fii bind facture na nga ko orienté def ko ci digg bi mën nga koo sélectionné ba tey changé ko yokku taille bi def ko nii yokku taille bu la neexee tamit mën ngaa ñëw fii yokku kii bi changé kii bi wala nga def espace bi fii ajouter un espace bi en tête ñu ñëw fii wàcceewaat ko fii na ko def fii facture te sélectionné ko yow daal boo dikkee rek fii mu yaay seet ban façon facture nga bëgg a defar te seet facture bi nga bëgg nga defar ko nga ñëw fii tamit ba tey wala nga ñëw fii rek nañ def mën ngaa def file FRR boo bindee file FRR ci lan la nga ñëw fii daal di def ci lan ngay def informatique na nga ko def ci digg bi informatique
article sélectionné ko mën ko orienté la tey bi nga orienté la par yooyu wala yaa seet rek fu la neex nga orienté bu dee facture bi mën ngaa ñëw fi bind ci biir quantité nañ bind quantité nga dem fii bind prix wala prix unitaire moo xam sa facture noo ko bëgg a defaree rek noonu moom nga koy defaree. bu dee tamit dangaa bëgg a supprimer ay colonne comme ça nga daal di bëgg a supprimer colonne mooy ci biir kii bi. léegi da ngay ñëw fii ci première colonne bi nga daal di clic 2 fois nga daal di xëcc. boo cliquer 2 fois da ngay ñëw fii nga daal di clic 2 fois daal di xëcc. bu la ko sélectionné ba pare da ngay clic droite. boo cliquer droite nga ñëw fii fusionné. boo ko defee fusionné da lay supprimer colonne yi nekk ci biir ligne bi. bu dee tamit da nga bëgg a supprimer colonne yi yëpp ak ligne bi moom lañ bëgg a supprimer bàyyi fi ñaar yi bàyyi fi quantité ak prix bi. da ngay sélectionné boo sélectionné nga ñëw fii clic droite nga ñëw fii supprimer les cellules bi supprimer gis nga dara koy supprimer. bu ko defee ñaar yi rek moom moo ci des. facture moom boo ko bëggee defar rek da ngay ñëw fii moo xam yow ban façon kii ngay jaay nga daal di bind fii information yi moo xam ay ordinateur ngay jaay wala ay téléphone ngay jaay wala moo xam yow daal moo sa place noo ko tuddee nga daal di bind fii titre bi wàcc bind titre bi bind fii titre bi boo paree nga daal di def sa tableau. mais nag bu dee da ngay defar facture da nga koy def étape par étape. ñun ñu ñoo leen danga koo defar nii rek pour wan leen. mais bu dee da ngay defar facture boo dikkee fii da ngay bind information yi ba pare da ngay bind moo xam da ngay bind fii sa tur wala nga bind ci turu entreprise bi wala turu place bi nga def ci produit mooy yi ngay jaay. bu dee ay marchandise ay téléphone ordinateur nga daal di bind information yi ba pare. boo bindee ba pare nag da ngay wàcc daal di ñëw ci digg bi fii nga daal di def facture. boo defee facture ba pare da ngay wàccaat nga daal di dem insertion daal di jël ay tableau nga xool ñaata tableau nga soxla nga daal di jël tableau mooy yi nga soxla boo paree nga kii ko. xam nga fii tableau yi mooy dafa ngande. bu dee tableau yi tamit nu nga koo bëgg a wàññi da ngay ñëw fii rek souris bi moom ngay jël teg ko mooy ci kaw tableau bi mooy ci kaw ligne bi nga daal di xëcc. boo ko ci tegee nii nan ko ci teg gis nga da ngay xëcc fi nga bëgg mu yem fa. bu dee fii tamit da ngay xëcc ba fi nga bëgg gis nga xam nga bii yaatu na. bu dee côté bi tamit ligne bi da nga koo bëgg a yokk wala nga wàññi ko da ngay ñëw fii tamit daal di xëcc gis nga dala koy yokkal. nga ñëw fii daal di xëcc dala koy yokkal. fii tamit nga ñëw xëcc mu yokkal la ko. fii nga def ko noonu. fii tamit nga def ko noonu. yépp noo nga koy def. boo ko bëggee wàññi tamit noonu nga koy def. ligne yi tamit fekkee da nga koo bëgg a yokk wala nga bëgg koo wàññi tamit noonu nga koy def. tey fii lañu yem ak suñu cours di leen jox dig daje ak suñu yeneen cours yi.